la xeek naxasaale bu doon aaye la ñu ne président Macky Sall ak nguuram mokkal nañu ko diggante altine ak talaata bés doxu fi kon ana lan moo fi jar yàkkamti bay falaxe luwaay réew mi ba Sénégal amee ba tey lu ni mel musu fee am ay gouverneur di jël dogalub couvre-feu bay yegg ci diirub juróom-ñetti fan bu doon ci football la jox nañ leen carton rouge ba ñu génn abal ñu président bul may say kontar lu ñu lay xeebee ba di la ci mën a kaañoo ëllëg réew mi as tuut li nga fi fekk ci démocratie ndax nag fàtte xaju fi rik sàmmal ñu ko gannaaw indépendance képp ku fi gane àddina boo jiitee réew mu mel ni Sénégal say jafe-jafe waru la mën a bari naam faqasalu mënu la ñàkk waaye boo ko bëggee def yoonu tool da ngay bëgg daal di tas yaakaar askan wi dañoo benn woon am ci yow yaakaar ñetti élection ngi nii muy présidentielle législative ak locale dara leerul ci àpp bi lépp la ndëm naam ku jég politique gi am nañ ci wàll waaye kenn falu leen yow la ñu fal yow président mandargay démocratie nag la ca jiitu mooy sàmmonteeg armanaatu wote yi te moo di nga bañ a naxasaale ci calendrier républicain bi waxoon nga fi ni amatuloo dara looy njuuj njaaj bu mu yem ci wax jëfe ko bartrel carte gi opposition bi ñoom itam nañ ko kupp ñu wuti ko njëkkee ko ci maire yi ku mën sa morom gagné lii bokk na ci li ñuy xaar ci yow président wasalaam ba beneen conférence